sama rab bi ñëw la ilaha illallah allahu akbar waaye sama leel bii yóbbu nga ko dama wax dëgg de sama rab bi rek waxuma dëgg màggal Serigne Touba bi xale yëpp dem nañ man moom chaque at màggal heure bi laay dem bu ñu suba la màggal rek la ci kii bi rek laay topp ah heure bi rek laay dem yéen ñi def demande da ngeen a bëri dama xam ñu ma jël ak ñu ma du jël da ngeen a sakkan dama chéri maa ngi yéenay wax nag waaye xale sañ sa ngeen loolu laa bëgg zem dama bëgg booy liggéey nga mel ni jaar bu bëgg jaar caab rek nga sañse rek sàjj falaale barki Seydina Muhammad loolu laa bëgg waaye suba dama ñeneen ci kàttanu yàlla ak baaxam à tout moment réew dina daanu dina daan de man nag dama ne man mu néew ma wax man mii toog mu néew ma wax barki Seydina ma ay lii laa yi non waaye dama leen di ñamal ne suba réew mi dina daanu ci kàttanu yàlla ak baaxam maa ngi def samay xaaj ji rek takku leen ba dëgër rek incha allah rabi ci kàttanu yàlla ak baaxam ku ne man màggali Serigne Touba rek laa am man bañ na ko tëbëg si du ma xotti korite du ma xotti gàmm du ma xotti te tiijaan laa man sa gàmm Tiwaawan val laay sol dugg ci waañi bañ na ko dama am spécial sama cin ak sama mbana dama am sama mbana am sama gaz am samay ndugg suñu dal dañ may jox cin bañ na ko suñu waa dal kër soxna Aminta Si boo leen ko déggee kër soxna Aminta Si kër soxna Aminta Si yéen koy dégg te mu nekk ci wetu armée nu Mbaye Donde xar xuus kër gu magga immeuble gu magga man ci laay taxaw di togg dama am cin foofu man gàmmu Tiwaawan hôtesse laay sol hôtesse moo tax maa gën Serigne Touba rek laa am moo ne ñëpp dañ ñaan yow comme murit dañuy foog ne man murit laa te man tiijaan laa sama papa tiijaan la